sëñ Bamba du moom buy fekkalee taf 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 ba mel ni kii guddi diggante ku nekk leen Ndakaaru boo julee ci gaal ñu tooñ boo julee tooñ yàlla sa borom mu sànni beneen ci ndox mi tëbbeelu koo ci jublu ci piscine ku ñu sëñ Bamba balaa ngoon mu dee waaw lu wax sëñ Bamba lu baax nga naan lu tax ñu di ko wax sëñ Bamba jëf nga ni bul ko fi waxee sëñ Bamba bi ñu baax yi nga ni bul ko wax ku bañ jëf sëñ Bamba gëm na boo xëpp loolu nag war ngeen a jóg yéen benn sa bopp taxaw ci jot na sëñ Bamba ñamu maase leen jamono ñoo ko way si Jaaji Maalik moo ko way Cheikh Sadou moo ko way Limaamu moo ko way Baye Ñas moo ko way ñoo ñoo ëppoon xam-xam raw ñi fi ne ñu ne sëñ Bamba yow nan du moom pourquoi lu ko si Jaaji Maalik wax ba mu demee def ci kër tafsir mu barake si Jaaji Maalik dafa fekk Sëriñ Tuubaa ñu daje kër tafsir mu barake maa ngi Maodo si Jaaji Maalik wax genn laa yaa Alxuraan Sëriñ Tuubaa di ko waxaat ko si Jaaji Maalik wax ko mu laxatu xalaat yi ngeen di seet sax bu bind ci moom dégg ngeen maam Xalifa Ñas ca téere tafsir Jalaali ba xalaat yi ngeen li Limaamu Laay wax xool leen sëriñ Thiel ba li mu wax xool leen sëriñ Ndiassane maam Sidi Xoyo mu ndeer moo ñu ko teewal sëñ Bamba sëñ Bamba ko romb ca penc ndeer bi dem maam Sidi Xoyo ëllëg ko bu taxaw mu ngi jàppale sama xaboon ba ca kër ga rayal ma balaa kenn teral kii ba teral ko Rasulaay nee naa teral sëñ Bamba ku ko bañ génne réew mi dootu fay woto yi saxaar yi ak woto ruuj yi ak Mercedes yi ak Range yi jëm Touba woto yi corne sëriñ bi génn ñii rek léegi sa xol bi fatt nag ñu naan poson la da ngay dee ñu ñëw nag seen Xaadim